الحق المبين ما للبرية يدي وما لغير يدي من بزار ونعمي. dal leen jaamu seen chaîne YouTube Mawahibou TV. leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. yal na yàlla def jàmm.
xaaral ma suuf waaye bokk na ci li mën a jariñoo ci moom mooy bu daan jéggale daan baale dañ wax naa ko bu jekkoo boppam ci itam daf koy jéggale waaye dafa wax ne borom xol bu tilim moom mooy def bu jekkoo boppam ci itam daf koy jéggale waaye ak su nit bu jekkee dafa war a jéggale waaye kenn mu ci jeex ba pare di jéggale di dafay tooñ nga mën a fayu nga mën koo liggéey léegi ci saa nga ko baal naa jël sa nga ko bàyyi naa la yàlla waaye ko baal naa ndax Sëriñ Tuubaa dañ ko def ci jiiru fanweeri at ak ñaar ba yëpp jeexee ban jàpp ne fayu moo ci des da ne affaire bi damay taw daal di ko li wàcc ci man nafaa muy xëy na chamara nasbu ak baax boo dem tubaab wala boo dem noonu mu xam ñu ñuul wala ñu weex di nit baal naa leen te du ma yëkkati benn yoon gànnaay di xeex ak yéen te mënoon naa fay ndax bu toll fay lislaam tëriwul waaye dañu ne ñëpp jéggal naa kon yow mi taalibe sëñ bi wala nga bëgg a jariñoo ci sëñ bi kon benn point ko mooy sa mbokk bi mën a toog nga mën a fay nga ne ko baal naa loolu lu jafe la nit ñi daa mel ni léegi fayam ko moom moo leen nàmpal wala nit ki amee la àpp nga yàqam ci musiba daal nga ne ñaw yéene naa ko sama àpp ma wala kon mën a góorgóorlu baax baax defaraat ci taux yi ci anam boobu nit ki la tooñ nga mën koo jekkale nga ne jéggal naa boobu la tamit bi mën a jariñoo ci dugg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mooy fit di nekk ci moom bu nga xëy ni dafa am fit nag di caagee mooy li xaw jamono ji tooñ nit ñi lekk seen alal tëb di dal loolu du am fit waaye loolu ak naa tooñ am fit dëgg mooy nga jàkkaaroo xam ne wala bu doole ci saali bëgg a dox sa diggante ak yàlla waaye nga lànk loolu bala nga xam ne moom man ci sa diggante ak yàlla nga daal di àggal loolu gis na ko ci dundu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ba muy nekk daal du mar naan kër ga daal di tàkk ñu yebal ñu jënd ay lu ñu yeesalaat kër ba tubaab bi jàpp ne xeex day bëgg a amaat mbaaxaan mu jóg nekkoon loolu mi la jox ñu jëndatu ba Sëriñ Tuubaa bi da nga ko dafa wóolu woon sëñ bi daal di joxe ngaan ba waa Mbàkke gi yëpp ñëw ne ko ah tey ngaa wuy ba borom ba waa tey ngaa wuy balaa am ne dal suñu ndox mu ne du ma dem mukk lu dama am ndigal yàlla ak yéen ba yëf yi tàngee ba mu xamee ndigal yàlla ak yéen di jërëjëf war a fasal ànd ak maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ba mu àggee fekk baaxam ngir ba na ko sëñ bi ñëw na fi ñu toog ne sëñ bi dégg naa nangam waxtu ma ya nga xam ne moom la ko demantare waxoon di assurance secret ba ca Daaru Marnaan ne ko dégg naa da ngeen ko fi teel jihaad ba mu waxee ba pare sëñ bi daa jóg tontu sëñ bi ne ñoo kenn ànd ak borom gaawaan boobu sëñ bi tontu baaxam waaye baaxam boo ko jekkal ñu kenn bañ ca defaatee ay pexe la ko sëñ bi nag xam ne nag yaakaaroo moom daan nay jot ngir waxante moom ànd ak délégation war na fekk di baaxaan ci beneen convocation boo am woon te mbaaxaan jamono jooja moom moo fa toogaloon ay kilifam yoo xam ne nii ñu ko féete kaw ba mu ñëwee wax ak sëñ bi ne ko dégg naa da ngay toog fi kat jihaad dégg naa jël ngay xam dégg naa ba mu waxee ba pare sëñ bi dana ko mbaax ba mu ko suñu saaka waaye sëñ bi dana ko mbaaxaan yaa ngi maa ngi buri yàllaa ngi seede yaa ngi daan na ko yàlla dafa digle ñu jaamu yàlla dafa digle ñu jaamu yow nga bañ man nangu loolu doy na yéen daan na ko kuy bañ la yàlla digle ak rasul loo bañ a dina loola man ñoom laa wóor daan na ko nag luy loola nay loola du jaamu xale nii mbaa xam waxal di ko fi nga xam ne maa ko xam nii jamono jooju mbaa xam mooy ñu ko mbokk bi nekk chef de quartier waaye gis nga waxante bi nga xam ne sëñ bi nga waxante moom waaye li nga xamante ne sëñ bi kenn moom mooy yëf yi dañuy mel ni nekk ba yóbbuwaat ko ba mu dellu si waatee ba mbaaxaan ko koy jéggal bu dugg amul xaw ma ngeen koy jéggal ko maam si laal wala ko maam si laal kon gis nga moom bu baax la jotee dina baal waaye nag bu waxante jotee dina waxal ne bu baax mooy waral ba mu toogee benn bis benn waaye ñëw tiim ko yore ak jaas ne ko Ahmadou Bamba mooy ko sama maam moo fi rewet diw ak diw ak diw sëñ bi loolu dafa xaar moom jigéen da koo joxal ne ko doo sa maam te man bokku maa ngi sa maam loolu rek daal di tudd yàlla ci kaw na ko booba waa ji dafa tiit ba daal di def te loolu dafa ko doon ne ci soppem ba yéen di sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci
yéenante bu ñu wax bëgg yéenante moom mën naa wax ne foofu la day sëñ bi moom mën naa mën la ëppalee ko lu nekk ba mu des lool moom la si Moussa ko waxoon ne fu mu toll day taggi rasul lu war a day di dal ni rasul te wax na ko ci ay julli mu ne salaatu sitta bi man sitta mu ne at mi fukki weer la ak ñaar juróom-benn weer damay julli ci yeneen juróom-benn damay julli ci moom kon kooku yaakaar naa fu mu tolloon ci yeneen bi salaam salaam kawe mu ne toll ci yeneen bi salaam salaam yaral na ko su ma àndoo ak moom ñuy dox ci ñax boo xam ne bëri na ay dégg bëri na ay xaaxaam mun na caaw loolu mu ngeen di sëñ bi nee na mu tëral sama lekk wala mu ko teg sama bopp ci ñax mi ak ci dégg ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jël tànkam ak sell ba jaar sama kaw jaar kon kooku xam nga toll kawe woon na lool ba koo demee ci yeneen ab yaar yoo xam ne wax na ko mooy leer na ma suñ bi mooy wax ne leer na ma ne jàpp ko alxuraan ak jàpp sunna moom mooy mbir ne mooy ci alxuraan ak mooy ci sunna ne moom mooy mbir kon nag bu ñu taalibe sëñ bi wala nga bëgg a jariñoo ci moom bokk na ci li lay ñaaxal mooy bëgg yéen di bëgg nag baax na waaye nag bëgg la koy wane moom mooy topp ndax mbir boo ne bëggoo ko ba pare bëggoo ko day wan ne bëggoo kon bëgg lay wane ne bëgg am na mooy nga topp kon bëgg yéen di sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen yi comme ni ko sëñ Tuubaa jàngale yaakaar naa bu ñu ko doon misaal bi ci ay xeexal yu bëri ñu biir waaye jullit bu ne rawatina bu bëgg a jëriñ la ci moom waroo bàyyi ginnaaw benn yoon yéen di sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw dama jàppee xam-xam waaye suñu tamit soññi nañu bu baax a baax pour xam-xam léeg-léeg li ci ëpp yaay fi jaar lay wax mooy ndaw ñi waaye xam-xam nag mag ak ndaw ñëpp ca bokk yam mu ne boo ngeen wut xam-xam bi nañ leen di tax ba ca jiit rek mooy ni ngeen wut xam-xam ngir génn ci ak biir ni ngeen wut xam-xam ngir dundal ko waaye ngir jëfe ko waaye ngir yaatal waaye lu bëri fi léegi ñuy wut xam-xam waaye léeg-léeg moo tax wut xam-xam mooy tàggasal mën naa fexe ba maîtriser masaay yi nga xam ne wutal na ci bu gars yi defar bu ma defar voilà man kat naa wut xam-xam ngir ay tur dinaa la docteur di fa di la seetu nangam imaam jox la ay tur yoo xam ne yow sax xam nga ne àdduna waaye na nga koy wax ko bu ko réew ci kaw nit ñi ba pare dina baax am nga xam ne xam-xam dina wutuñu xam-xam ngir jaago ko yàlla waaye def dina baax maa nga ngay dem ba ñu ne diw am na xam-xam ba boo defee nekk suñu noonu sax nit ñi dañ lay ragal a jubal nga borom xam-xam lu mu defal fu ñu ko def te li gën a yéeme ci àdduna li gën a bon mooy borom xam-xam bu jubal yaa ngi ci yàlla borom xam-xam bu jubal mën naa dal ndax lu mu def rek am nañu ko dox jàpp ne lii noonu la fekkee ci noonu kon bu ñu wut xam-xam na wut xam-xam ngir génn ci ak réer ngir dundal ko waaye bu ci ëpp solo nag mooy ngir jëfe ko al ilmu wala amalu jawharaani te xëy na daa leen liggéey bu baax nit ki boo bëree xam-xam te jëfe ko du la jëriñ dara kon xam-xam des koy war a jëfe waaye tamit ne da ngeen góorgóor ci sàkku xam-xam yaa yem si yaa ngeen iftul xajat faqaddimu taalluman ala amal mu ne seen dund ak seen dund àllaaxira su fekkee ragal ngeen gàcce am da ngeen jiital xam-xam jëf ndax nit bu ko xasee ba xam ay jëfam dana baax waaye nag bu fekkee xamul ba pare di jëf ñaar nga war ci xaar mooy yokk wala wàññi te li nga xam ne moom lañ yàlla digal ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam